xalifatul am yal na yàlla yàggal ko ci sunu kanam te dolli ko wér di ko ñaanal rakkam yépp waaye di ci beral ziyaar ak nuyoo sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbakke mi xalifa sëriñ Muhammadul Moustapha di beral nuyoo tam sëriñ Abdourahman Mbakke mi xalifa sëriñ Cheikh Mbakke Gaynde Fatma di nuyu sunu sëriñ nuyu sunu soppe di nit ku baax nit ku am saxsiya personnalité nit ku xam fi mu bokk nit ku koy dundal di sëriñ Ismaïla Mbakke moom sëriñ Cheikh Mbakke Gaynde Fatma moom sëriñ Modou Moustapha moom Cheikhul Khadim waaye sëñ Ismaïla Mbakke moom soxna Faati Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine te soxna Faati Fall doomi Cheikh ma Babou Gueye mooy ndeyam kon ci wàll yëpp sang bu tedd bii yàlla defal nu tawféex tubarkal la ñu daje ci këram ngir màggal gii nga xam ne ndigalu sëriñ bi la am nañu tawféex ci toog ak sang bu ko mate ci wàll yëpp yàlla na yàgg ñu ngi nuyu sunu bunt ci kër gi di sëriñ Moussa Fall di nit ku baax koo xam ni lii yàgg na ci lu koy dundal rek luy dundal liggéeyu sëriñ bi ci la nekk duñu fàtte mukk sunu jataay ba woon ca këram Sébi Kotaan ma ànd ak sëriñ Maxtaar Ngom sama doomu nday sopp na bi ñu fekk fa sëñ Ismaïla Mbakke mii te loolu lu jafe la ndax ñoom du fu nekk la ñuy dem de loolu lépp day màndargaal ngërëm loo am ci moom ñu yentu fa jataay ba tawfiixe lool ginnaaw bi sëñ Ismaïla bokkaat nañu jataay ci màggaluk Daarul Muxti ca daaru boobaak léegi tabaarkàlla bi jataay bi waree amit moo jokkoo ak nun wax nu sëriñ bi yittewoo na nga teew fi def waxtaan ci guddi gi ndax sunu wéejur bu baax wale dafa yittewoo lool sunu waxtaan kon yal na yàlla fay ko moom sëñ Moussa te yàggal taxawaayam ñu ngi nuyu kilifa yin fi fekk yépp di nuyu soxna yépp di nuyu dëkkandoo yépp di leen ziyaara ci guddi gi di leen ndokkeel xam ngeen ni guddi gi mooy fàttaliku lu rëy lu xewoon muy lan ñibbisi sëriñ Touba ci dëkkam bii mu gënoon a bëgg di Touba guddi gii ñu yàlla defal tawféex ñu fanaan fi tey sëriñ Touba radiyallahu taala anhu waxoon na ni li ma soxla ci yéen mooy fanaan si ci guddi gii màggal ndax ko fi fanaan soo xëyee suba teel sunu borom jéggal la sa bàkkaar yépp defal la yërmande ëllëg nga mën a tàbbi aljanna kon tawféex la ñu am ci ànd ci guddi gii di ko màggal si ndigalu sëriñ bi tam nekk ci ndax sëriñ bee ko digaloon sëriñ Modou Moustapha te mu ami seere Cheikh Massamba Mbacké rakkam nga ci mu digaloon ko bu ñu àggee ci waxtu sàngam sama ñibbi si Touba na nga ko woote sëñ Modou Moustapha wax ni ñaari jëmm yu dend kenn ki am paas bu ko indi ci guddi gii mu fanaan si Touba ki ci des amul paas te ki am paas am lu mu bëgg indiwaale hëddiya jéggal naa ko hëddiya ji na ko jël jox ko ci amul paas mu paas ci ñëw comme moom Touba ndax du hëddiya ji moo ma soxal dama leen a yërëm yéene leen yërmandey sunu borom te xam borom guddi gi lim ci waxoon ma bëgg ku ci mën a fanaan si nga fanaan si bu ëllëgee yàlla jéggal la kon loolu mooy solos guddi gu tedd gii waaye ñu bëggoon waxtaan tuuti ci kan mooy sëñ Modou Moustapha ak kan mooy sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma mi ko njëkk a wuutu ak solo yi mu taxawul yoonu murit yépp luñ ci waxtu wi may rek incha allah dina nekk lu wér lu ñu jële fu wér lu kenn mënta dindi xam ngeen ni Cheikh Modou Moustapha doomi Serigne Touba la doyoon na tàgg doyoon na ndam doyoon na garaat
mooy ki ko njëkk a wuutu tam cib liggéeyam. waaye ku bëgg a waxtaane kilifa da ngay waxtaane yett ci moom: jëfam, juddoom, jikkoom. xam ngeen ni sëñ Modou Moustapha mooy réew mi, mooy Sénégal, ndax mooy kokki mooy ndaam. la ko sëñ Moussa Ka waxoon ni taafeeri njool Aminata yaa doon njool Aminata tuubaay sunu madinata yaay jant bi tiim waa xarnu bi. yaa neexa woy te neexa taas ngir xam xarnu bi amoo ci maas. la dale fii ba weesu faas yow la ñu jébbal xarnu bi. ndombay ngëneel yowoon fa ndaam, kon dafa yor ndombay ngëneeli ndaam. mu ne ko ràngoo nga ko ba pare boole ca di doomi daam. sëñ Tuubaa di sa wéyjur nga xam ni Mbàkke la ci Cheikhul Khadim surtout direct ci maam Maaram, waaye tamit ndaam la, waaye tamit kokki la. soxna Aminata Lo mi ko meññi di wéyjuram mook Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ñoo bokk lépp, borom guy mind. soxna Aminata Lo xam ngeen ni sëtu Serigne Makhtar Ndumbe Diop bu kokki la direct, jàddul fenn. di doomi Tafsir Makhtar Binta Lo bu Ñomre mi nga xam ni bañkat la woon, teel a bañ ba moo indi xeex bi amoon Ñomre digganteem ak tubaab bi ñuy wax Faidherbe, ngir gàntal ni jullit du daw làqu ci sama dëkk ma koy livrer tubaab bi. Sidiya Ndata Yàlla Jóob mu ne ko duma la ko livrer. loolu moo indi xeex bi amoon ci Ñomre. kooka moo meññ soxna Aminata Lo mi jur sëñ Modou Moustapha. sëñ Makhtar Ndumbe Diop mi sanc kokki mooy maamam, mooy sama mbokk man mii di wax. Cheikhul Khadim mooy wéyjuram, moo raw ñëpp. loolu la yàlla dogal ba lislaam jeex. ku dul yenant bi Cheikhul Khadim la raw. kookoo meññi sëñ Modou Moustapha. mu feeñ ci jamono boo xam ni ci la sëriñ bi wër dëkkam bu tedd bii nu toog ba yàlla wan ko xéewal kii di Tuubaa. Muharram la fi feeñ, mooy weeru Tamxarit. bi muy feeñ fekk na sëñ bi nekk xalwa. ñu yónni ko ñuy wax sëriñ Xonn Ndooy moo ko yëgali sëriñ bi. sëriñ bi jox kàddoom sëriñ Mbusoobe mi nijaayam ak Maam Mor Jaara borom saam, ñu dem tudd ji ko. sëñ bi tudde ko Muhammad mi mu gën a bëgg sallallahu alayhi wa sallam. bi yàlla dogalee mu dem ba toll ci njàng, ki raw ñépp di baayam di sëñ Tuubaa dalal ko. fii la ko dalale ci garabu dimb gi nekkoon ci Daaru Naar. lu tax ñu koy woowee Daaru Naar péncum sëñ Sohaybu. sëñ Tuubaa bu masaa am gan yi naar yi Mauritaniens yi fa la leen di dalal. foofa la dalale sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu rakkam, ndax sëñ Modou Moustapha mage sëñ Fallu juróom benn weer, ndax moom 17 septembre 1888 la feeñ. sëñ Fallu 29 mars 1889. kon sëñ Modou Moustapha ko mage juróom benn weer. ñoom ñaar la sëñ bi boole dalal leen fii ci Daaru Naar di leen jàngalal boppam ba ñu toll ci sóoratu Yaasin. ndogal bi dal ci sëriñ bi bàyyi ko fii, xam ngeen ni fi la dugge xalwa ci jàkkay sëriñ Mbàkke Madina fii ci Daaru Xuddus ci i'tikaaf bi mu def fukki fan yi mujj ci weeru koor. ci la gisee sangam ba yanant bi sallallahu alayhi wa sallam mu xamal ko fi muy jaar ba jot ci li mu bëgg, muy natt yi wala dal ci kawam. bokk na ci sëñ Mbusoobe waru koo fekke, bokk na ci Tuubaa aar na ko natt di ko fi dal, kon faaw mu génn ko. bokk na ci faaw mu dolli mat juróom benn weer atu xutbaaniyaam mat sëkk natt bi door a dal ci kawam. sëñ bi dem sanc ji Mbàkke Baari Jolof yóbbaale sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu. keroog bi ndogal bi dal ci sëñ bi mu war a génn suba 10 août 1895 di bisu gaawu samedi. keroog bi sëñ bi génn loxoom la jël teg ci bopp sëñ Modou Moustapha
beneen loxo ci bopp sëñ Fallu àdduna bépp yang ko ne jaaxle sëñ Tuubaa ni taxaw leen ma dem te ñëw dimbali islam la ñu poñe te man mii la yàlla tànn maay dimbali islam. borom Daaru Muxti la yónni woon ca aljuma ja la ca xew gudd na duñ ci jaaraat bi mu ñëwee ci fajar gi di ko nettali sëriñ bi dañu ko Cerno dara matumaa wax démb bi ngeen taxawee ak tubaab bi ci lu mel ni benn déttu mbéet melentaan mi dox sax maa ngi koy séen Cerno bis ni ki tey xaraam na ci man duggaat ci kër gi dama bagage yi dab damay dimbali ci lislaam man la ñu dénk lislaam may namm dal bi lu ñu koy teg nañ ko teg sama kaw. booba génn góor jugul Seexul Xaddim rek mu jël loxoom bu tedd ba teg ci bopp ñaari doomam yooyu ni dénk naa leen yàlla ak rasulullaay ak seen baay Cerno ma dem te ñëw. fas wi rëpptal fas waa ngi tudd awnullaahi sëriñ bi jaari ji tund jeewal fala dajeeg ndaw yi koy jël si fala fanaan xam ngeen ni jaar na kokki xam ngeen ni jaar na Louga yendu fa altine 12 août di bisu altine la jullee tàkkusaan Louga jël saxaar gi ànd ak ñaari jàmbaaram yi nga xam ne Daarul Xuddoos miin na leen kenn kay sëriñ Baara Gay Faati Mbóoj kenn kay sëñ Mouhamadou Lamine Gay Firdawsi ñoo téye waxandey sëñ Tuubaa yi sëriñ bi jël saxaar gi dem Ndar 38 jours la sëñ Tuubaa séjourné Ndar 38 jours mooy weer ak juróom-ñetti fan sëñ Ibrahima Diop Machar nee na ko xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran xat xaasa kulla yadi xarajta fi sabti fi chehri rabii duhan bi jay sasin wali jeewal jita laysa raddi bi kokki xilta wa jita baadu Luga wa fi safinatil barri xat safarta za sadadi la xat aqamta bi Ndar xiinan tuzilu biha daa dalaali min ahli shakki wal fanadi sumartaxalta jihaaran fi safinatiha tanhoo Dakar bi iznil muminil abadi mu jóge Ndar dikk Dakar mu ngi fi ñëw bisu alxamis loolu tolloog 19 septembre 1895 koor la àndaaleel néegu Jal Jóob kan Jal Jóob fa lañ fa tàbbale sëñ Tuubaa fa la ràbb jaare cib tànkam fa la jullee timis fa la sëriñ Tuubaa jànge Baqara ak Ali Imran bii 285 aaya la bii 200 aaya muy 485 aaya ci timis jooju ci biir néegu Dakar bi nee na su ma ko fàttali ko damay bëgg a jël sama ngànnaay jaamaarloog tubaab bi ma fa dugaloon waaye Moustapha moo ni ma muñal jamono ngi ñëw ci kanam tuuti dañ la fay mu rëy fay nañ ko tey ci Dakar 124 ans après sëñ Tuubaa la ñu ubbil Masaalikul Jinaan sëñ Muntaxaa ko ubbi sëriñ bi dem ci géej gi sëñ Modou Moustapha nekk ci loxol maam Cerno téye leen jox leen sëñ Ndaam Abdourahman Lo ci ndigalu sëñ bi ñu àggale seen àlliwa ba wattu alxuraan sëñ Modou Moustapha bind ko ci loxoom ci fukki at lu mat a xam la bi mu amee fukki at la bind kaamilu alxuraan looloo indi turu Kamal bu ngeen dégg ñu koy woowee Kamal sëñ Modou Moustapha lañ ko tuddee dafa teel a Kamal ndax fukki at nga bind ci alxuraan kéemtaan la alxuraan jooju sëriñ Abdoulaye Nduur a ko yóbbul sëñ Tuubaa ci géej gi sëriñ Tuubaa téye ko bég lool jot na ko ci géej gi jàng ci sëñ Modou Moustapha ko bind kon fukki at ci la bind téereb yàlla bi di alxuraan sëriñ bi ne ci géej gi nekk ci nattu yi nekk ci coono jooju moom rek tegul cin tegaluñ ko cin mu ne lislaam lay dimbali soxlawul dara yàlla rek taggul kenn yanantu bi rek wettalikoowul dara alxuraan rek amul benn liggéey bu doon tagg yanantu bi bind lu nuy jariñ juróom-ñaari atam mat mu ñibbi si 1902 le 11 novembre 1902 jaar fi mu jaar yëpp xam ngeen ni bi mu ñibbisee Dakar la wàcc maam Cheikh Anta la woolu moom la njëkk a giseel moo ko wat ci biir bato bi sëñ bi génnee maam Cheikh Issa Dieng la yónni ni ko demal waxal ma Cerno ca Daarul Mannaan dama fekk si Ndar fukki fan ak juróom la dajeeg Cerno mooy nisfu Saxbaan moom la Daarul Muxti di màggal jóge foofee ñëw Louga ume fa koor kër sëñ Cheikh Coro Mbàkke jàll ciise ñeenti fan mu wàcc bari jàmm siise juróomi fan mu dem sànnu si kër sëñ Séréloo naafilal jullit yépp ba koritee fa jóge fa jàll ñaxal jàll kër ndumbe xëri jàll dëkk bu ñuy wax Màkka Baabu jóge fa jàll Mbàkke Kajoor
21 janvier 1903 mu dem gane ji maam Cheikh Anta juróom-ñetti fan la ngan ga rëy na moom la Daaru Salaam mi màggal bàyyi koo foofee dem Daarul Mannaan def fa tuuti kër gi lakk mu rand dem toog ndaam di xaar ñu defar kër gi mu yebal ay taalibeem ñu defaraat ko sëñ Mandumbe maam Cheikh Anta maam Cheikh Ibra Fall bi kër gi àggee ak maam Thierno mun nañ ko meubler maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall sasoo meuble yi ñuy def ci kërug sëñ Touba gi demoon Ndar jëndi ko sëf ko ci ay saaku teg ko ci gëléem sëf koy ñëw dem ba toll fu ñuy wax googo ci wetu Ndar dajeeg pël bu tudd Demba Ngari mu làmbutu tànku lal bi teg ni sëñ bi dafa denc ngànnaay daa am lu ko metti ci génn gi mu génnoon day préparer jihaad mu annoncé leen ci réclamer sëñ Touba ci mbaaxaan ñu tuumaal sëñ bi ni daa yor ay ngànnaay sëñ Touba ni ahrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa inni la mujahidu wa zannantumu anna al madafia indana wal kullu minkum zu qillan wa yuhasib dañ jàpp dama yor ngànnaay te yoruma ngànnaay man benn ngànnaay laa am mooy alxuraan benn tawxiid laa am wéetal yàlla benn constitution laa am atteb borom bi benn jëwrin laa am yanantu bi alayhi salaatu wasalaam benn jihaat laa am ragal yàlla ak joxe xam-xam ñu génn sëriñ bi nii ko daal faaw nga wuy ji tribunal parce que ngànnaay lañ la tuumaal looloo indi sëriñ Touba dem ak gànnaaram fekkoon na sëñ Modou Moustapha wattu alxuraan ba sóobu ci xam-xam diggante maam Thierno ak maam Mor Jaara borom saam mu ciy géeju ci xam-xam ba téere yépp mu xaw koo jeexal bi sëñ bi demee gànnaar jox ndigal maam Thierno mu indil ko fere yi ci la sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou fekk ji sëriñ Touba gànnaar foofa la ñu jànge nag ahkaamu tajwid atta yi nekk ci ni ñuy jànge alquran fa lañ ko jànge ci Mauritanie ba géeju fa tam ci luxatul arabiyya làmmeñu arab ba man koo làkk lool ci naar yi sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fall kon sëriñ bi lépp sëñ Modou Moustapha sëriñ bee ko tarbiyal boppam ndax génnul ci ñi mu tarbiya génnul ci moom sëñ bi nekk ak ñoom gànnaar ba ñeenti ati gànnaar yi mat sëñ bi ñibbisi 1907 nu yóbbu ko ci yéen